وهب لي العلم صحيح والعمل الصالح الذي يكمل الأمل. F3S TV Fondation Sopp Serigne Saliou taxaw temm ngir yaatal liggéeyab Serigne bi. الصالح الذي يكمل الأمل. bismil xadimi barkeb borom Touba jërëjëfati Serigne Saliou jërëjëfaat Serigne Touba Serigne Saliou Xaadimu Rasuul mbokki fondation Sopp Serigne Saliou zone Gambie ñoo ngi leen siyaare tey jiital ci nuyoo bi ak siyaar bi xalifatul am Cheikh Mountakha Bachir di ko ñaanalaat sunu borom yàggal ko fi Mbàkke te mu ànd ko wér waaye di ko ñaanal sunu sunu sang sunu ndam Serigne Cheikh Mbàkke moom Serigne Saliou di ko ñaanalaat Mbàkke mu yàgg fi lool te gën a wér barke Serigne Touba waaye di siyaare bu baax sunu sang bi nga xam ne moo ne ci suñu biir teewaayu Serigne Saliou ndax ku Serigne Cheikh samp ci sunu kanam yaay Serigne Saliou ci ñun muy Serigne Saliou Sow mii di jëwriñu fondation Sopp Serigne Saliou ñoo ngi koy siyaare waaye di siyaar bu baax jëwriñ Baye Buuba mi nga xam ne moom day defarub Serigne bi la ku mat sëkk li mu doon barki Serigne Touba ndax am ndam ci liggéeyub Serigne Touba bi weesuwut kuréel bii fi wàcc léegi waaw seen njàng mii nga xam ne barki Serigne Touba buñ ko jàngee siyaar benn kuréel du yéeg waaw nappe ngeen te demagu leen fenn barki Serigne Touba yéen a mën a jàng waaw yéen a na ci yoon yéen a xam ni ngeen organiser bis barki Serigne Touba bis bii ni ngeen ko doxalee nii waaw nit judd na ci yoon wi dox ci ay at mënu ko ndax tëkku leen ko rek ci science wala ci teg xel barki Serigne Touba mbirum Serigne Touba nag fii la toll fii mooy jéggi cim réew ñëw cim réew gis ñu la dàq berne barki Serigne Touba la ñu doon xuntewoo Touba moom ngeen ñu andil tey yéen a dàq berne yéen a man ci jëfi Serigne Touba ji waaw jëwriñ ji ku ànd ak moom boo yaafusee Serigne bi nekkul ci yow ndax moom daa mat sëkk li mu doon barki Serigne Touba Serigne bi da koo tànn ci suñu biir kennal ko jëmm la joo xam ne fu ñu dajee bu yëkkatee kàddoom kenn du ci teg kàddu la ko may nag ab yaram la ak i tegginam kon ku mata roy ci liggéey bi la saa wa saa dañuy nekk di discuter ci yenn yi waaye barki Serigne Touba bu yëkkatee kàddoom man damay jommale sama bopp di ci teg sama kàddu barki Serigne Saliou amaana bokk ngeen ci son yi mujjee taxaw waaye seen Pastef seen dogu moo leen yóbbu fi ngeen ne son judd na 2019 son judd na 2018 ngeen man ko ci jëf man ko ci bis dàq koo dox bu leen ca dara jële jëfi Serigne Touba ji bu leen ci doxe science wala teg xel yooyee noonee événement jub si ma ñëw tàbbi si ci daara ji waaw bokk ci laxasaa yi bokk ci ñiy berneeg yooyee mu jàll kenn du ma déggati barki Serigne Touba bu leen ci dara dugal yéen nekk leen ci waaw bu ngeen ci nekkee rek Serigne baa ngi ci bu ngeen ci nekkee ci laneen it Serigne bi ba leen fi waaw ku ne xam na ne Gàmbi bis yu mel nii barki Serigne Touba jafe na di fi am waaye tey seen bisub tay bi wane na ne ay murit a ngi ci dëkk bi barki Serigne Touba ku fi jaar xam ne Serigne Touba am nay gan ñi mooy ñan ñii fi tàbbi si tey gis ngeen li xew ci jamono nii gars yi di jëli avion di bokk ay passeport ci yéen rek la jekk barki Serigne Touba yéen ndawi Serigne Touba yi yéen a war a bokk passeport taxaw ay dapor laal ay xawma arménion la tudd xawma barki Serigne Touba yéen a miratoo loolee ndax yéen a jëfal Serigne Touba lu jomme barki Serigne Touba yéen a ko jëfal lu jomme waaw dañu góorgóorlu te dox jëm ci te xam ne Serigne bi amut koy teg xel barki Seexul Xaddim jërëjëf. ngi leen di ñaanal nag ngeen bañ a teggi seen tànk fii ngeen bañ a teggi seen tànk fii ngeen nekk ndax Serigne bi nii rek lañu ko digalee na ngeen sax ci alxuraan tey jàng ci xasida yi boo leen toogee na ngeen séparé góor ñi ak jigéen ñi te loolu rek a fi am kon nii lañu ko Serigne bi digalee kon nag ñoo ngi leen di ñaan na ngeen gën a góorgóorlu na ngeen fexee tamit kii nga xam ne moom la leen yàlla booleel mu jiital leen ci liggéey bi nekkul yambar de jàmbar dëgg la ndax foofee ñuy daje ca mboolem jëwrin ya di fa dogalee wala ñu fay am luñ fay waxtaane du fa yaafus de kon nag bu ñu bëggee ñun ñëpp ñu nekk fii ñëpp ñu bëggee li ñu bëgg a dox kon nañ topp ci ginnaawam te dooleel ko buñ ko defee liñ bëgg yëpp dinañ ko am kon daal li may wax ndax gaa yaa ngi ci kaw te dañoo war a nekkaat ci liggéey bi li ñuy wax daal leen rek la mooy na ngeen gën a góorgóorlu daara ji nag gis ko nii day yomb ndax bokkin bi daa yomb da ngay toog sa kër yor sa téléphone bokk ci daara ji waaye am na secret de am na secret bu baax a baax a baax
ndax ke ñu àndal la te ka ñu àndal wax nañu ay wax yoo xam ne saa su nekk buñ ko doon xalaataat war nañoo toog est-ce que suñu bopp ñun yeyoo nañ liggéey bu toll nii kenn su ñun defut lu waral ñu mën a yeyoo lu toll nii waaye nag sëriñ bee ñu dimbali bugguñee boole ci boppam kon nag ñun bu ñu yaafus nañ nekk ci lii kase buñ ci nekkee lañ bëgg incha allah dinañ ko am muy àdduna ak àllaaxe te sunu benn moroom duñu raw kon nag nañ ci góorgóorlu bu baax tey ñaan sëriñ bi gën ñoo kattanal te gën ñoo dëgëral ba bëgg geeg lépp rek ñu am ci sëriñ bi saa borom dimbali saa su nekk waaye daal ñoo ngi sant tey wax ne am nañ xol bu sedd guy lool te bu ñu yeggaatee foofee ci Sénégal dinañ wax ne nañu fekkee waa Gàmbi noonu la kon nag alhamdulilah yàlla nañu sëriñ bi gën a dimbali te gën ñoo kàttanal waaye daal sant nañ bu baax a baax suñu xol sedd na lool jërë ngeen jëf. jërëjëf jawrin sëriñ Saliou Sow ñun ñii ñoo la gën a bëgg te it ñoo la gën a kontaan barkeb sëriñ Saliou ndax li ngeen def rek wallaahi lazim dafa jafe ndax division bi di taxaw ci ngeen jàpp boobu ba léegi bàyyiwu ngeen ndax yaakaar naa bi zone bi taxaw am na mbokki taalibe yoo xam ne yow lañ doon dégganteel man it ma doon dégganteeg jëwriñ Muudu Kara mi bokkoon zone Bawal moo tax suñ digganteeg zone Bawal maanaam daf see am lu ci nekk loo xam ne lu rëy la loo xam ne ñëpp dañ koo war a xam moo tax toujours damay wax fondation Soppey Serigne Saliou zone Gàmbi bu taxawee zone Bawal moo tax ndax ñun ñii ñoo bokkoon zone Bawal di fa góorgóorlu di fa joxe suñuy sas ñu gis liggéey bi ni muy doxe ñu rafetlu ko lool ci lañ ne ñun kat pourquoi pas ñu mën a am li nga xam ne mooy zone Gàmbi si lañ ci dégganteeg jëwriñ Muudu Anta ak jëwriñ Boubacar Faye mii ñuy ubbi woon ab groupe ñoom it man it ma ubbi woon ab groupe fas yéene koo def fondation Soppey Serigne Saliou wallaahi lazim Serigne Saliou dogal ci ndimbalul jëwriñ Muudu Kara mii booba jëwriñ Ibulaay moo jiite fondation bi mu jox ñu numéro jëwriñ Ibulaay fekk ne Muudu Anta mi tamit mi ngi dégganteeg Serigne Saliou mii ci noonee lañ ne seen ñaari groupe yooyu kat su ma sañoon balaa suba ngeen fexe nu ngeen ko boolee fondation Soppey Serigne Saliou zone Gàmbi mën a taxaw wallaahi lazim ci noonee la taxaw kon nag son bi bu taxawee seeni loxo da cee jugut kon nag ñoo ngi leen di sant bu baax di leen gërëm di leen wax ne zone Gàmbi mi ngi nii seenu zone la gën nañoo feddilewaat suñu laxasaay ci yéen suñuy jëwriñ ngeen lu ngeen ñu digal sallaaw loolu la ñuy def lu ngeen ñu tere tamit dinañ ko bàyyi barke Serigne Saliou ñun yéen la ñu xoolee Serigne Cheikh moom Serigne Saliou barke Serigne Touba mate ngeen ko sëkk ndax ay ndaw ngeen barke Serigne Saliou su leen neexoon ngeen nekk ci leneen mais da ngeen a jël njaboot gi uuf leen boole leen di leen xiirtal ci lu baax ak Serigne Saliou wallaahi lazim sant nañ leen bu baax gërëm nañ leen bu baax zone Gàmbi ñu ngi leen di dénkaat suñ bopp fu ngeen ñu woo ñu wuyu leen fa te bëgg nañ bu ngeen fii ñëwaat déwén mbooloo mi ëpp lii te ngeen ñaanal ñu ci tawféex te Serigne Saliou mën na ko am na ko te sañ nañ ko te ñu ko def ñii dañoo bëgg barki Serigne Saliou ñii dañoo bëgg Serigne Saliou surtout soxna yi bëri na fii ñoo xam ne ci biir dëkk bi lañ dëkk nekk ay Gambien wallaahi lazim ñu bàyyi seen yitte yëpp ñii di jàng bàyyi seen yitte yëpp dëgmal sëriñ bi sàllaaw loolu yombul waaye dañ leen di booleeg Serigne Saliou mi nga xam ne am nag fay jàll na leen fayal boppam bég nañ ci yéen kontaan nañ ci yéen waa fondation Soppey Serigne Saliou zone Gàmbi soxna yi jëwriñ soxna Fatou Ndiaye Njaga sant nañ bu baax gis nañ ni nga téye soxna yi yàlla na nga leen yàgg jiite ba àjjana barke Serigne Saliou dañuy jox jëwriñ buuba rek. jërëjëfaat Serigne Saliou Serigne Touba sunu yaakaar yàlla na yërmandeem gën a wasaaroo ci sunu jëmm yi barkeb Serigne Béthio sama wasila maa ngi siyaare mbokki taalibe yëpp di leen jox seen wàccuwaay di leen tuubal ci kaddu yi ñuy yëkkati di siyaare mboolem membre fondation Soppey Serigne Saliou di jiital ci nuyoo bi sunu kilifa sunu baay sunu Serigne jëwriñ Serigne Saliou Sow ak jëwriñ Serigne Modou Kara ak jëwriñ Serigne Saliou ñu ngi sama xarit sama seex di siyaare mbooleem seen zone yi nga xam ne teew neen fi tey ak soxna Ngóone mi nga xam ni mooy soxnay zone Fatick
moom it teew na fi ñu ngi koy siyaar bu baax di ko jox wàccuwaayam di siyaare membre fondation soppey Serigne Saliou gépp di siyaare mbooleem seen murit yi ne Gàmbi te tënku ci li nga xam ne mooy daayira fédération yi te lëkkale man tey damaa toog ba mu yàgg ma ne murit yi ñoo gore murit yi ñoo baax murit yi ñoo ñu bëgg ndax bi courant bi ne kamaj ñëpp di dem mënoon ngeen a dem waaye xam naa ni bëgg ngeen Serigne Touba waaye bëgg ngeen ñu loolu nag ñu ngi leen ciy sant bu baax ndax ñi dem day nekkul ni dañ leen a gën a bëgg liggéey bi nekkul ni tamit da ngeen leen a gën a fonk Sëñ Touba waaye yéen ñii fi doog it xam nañ ni yéen de bëgg ngeen nu te fonk ngeen nu kon ñu ngi leen di ñaanal ci barkeb Serigne Saliou Mbacke yàlla na Serigne Saliou njëkk ci seen i mbir te mujj ci waa fondation Serigne Saliou nag tey du ma mën a wax ci yéen waaye danaa jël benn jëmm muy soxna Fatou Ndiaye Ndiaga mi nga xam ne moo jiite soxna yi jëwrin maa ngi lay seereel ci Serigne Saliou mi ma yaakaar àdduna ak àllaaxira barkeb Serigne Béthio jigéen ju goree ngi nii barki Serigne Saliou ku boolewul daraa ki wax ndax man bu ma noppaloo kii moo ma noppal sama wax lu néew la ci groupe bi barki Cheikhouna Ahmadul Khadim waaye moom noppiwul guddi noppiwul bëccëg mi ngi def soxna yi noo xam ne barki Serigne Saliou Mbacke seeni waajur dañ ko waroon di fay kii barki Cheikhul Khadim da leen xirtal ci bëgg Sëñ Touba njëkk xirtal leen ci fonk alxuraan ñaar xirtal leen ci jàng xasaat Sëñ Touba yi dem ba naan ñi nga xam ne ñooy waa culturel dee leen indi soxna yi sama kër ñuy jàng xasida bëgg foofu la mën a yem ndax fii bari na fi ñoo xam ne waa culturel ñoo leen jàngal ay xasida te dañuy tari tey jii loolu nag defaru fondation soppey Serigne Saliou la Gàmbi fii dañ fi am part bu rëy dañ fi am liggéey bu rëy te mission bi day soog a tàmbali barki Cheikhouna Ahmadul Khadim dinañ dem ba monument dootuñu fi xajati dañuy jël stade yu mag yi ndax waxi Serigne Cheikh la xanaa yëgu leen seen ñaan gu nangu gi saay ñaan bu nangoo sonal borom fondation soppey Serigne Saliou zone Gambie 28 novembre 2020 la taxaw 2020 ñuy ñëw di dugg 2021 kon dafa mel ni bu ñu amee 3 ans di dugg 4 ans ci leen yem ban may fal jëwrin fekkuma fi Dakar la ma fekk ñoom ñii ñu def mitinu bureau tënk daal ne ma jëwrin buuba yow leen fal jëwrin ma ne leen mënuma ko seet leen keneen mu jiite man mënuma doon lu dul taalibe barki Cheikhouna Ahmadul Khadim ñu ne ma tënk nen te yow leen fal jëwrin point jëwrin moo daan te ñu ngi koy sant bu baax di ko jaajëfal ndax jàmbaar dëgg la wër na Serigne Saliou fondation soppey Serigne Saliou mënuñoo wax kii ak kële ak kële waa organisation moom basketu muuma man du ma wax ci ñoom barki Serigne Touba saay l'infatigable ñoo fa nekk ndax am na ci jëmm joo xam ne bu ma waxee ci moom rek dañ naan damaa farag moom muy soxna Mariama Camara moo ma gënal sama bopp barki Serigne Béthio mi may yaakaar adduna ak alaxira bu sunu borom soxla woon génn ruu ma dem ba ko mu des wóor na Serigne Saliou Mbacke moo ma gënal lu ma am ci sama àdduna barki Serigne Saliou maa ngi koy ñaanal saa borom yàlla kattanal ko may ko xéewal yu yaatu may ko borom kër murit saadix barki Serigne Saliou Mbacke ndax sunu waajur a ngi nii toog woo ma ba ma ñëw mu ne ma njaboot gii suñu njaboot len waaye na nga xam ne yow yaay taw ci kër gi xale yi yëpp nañ topp sa ginnaaw te xam ne yaay mag saa yi loolu dafa rëy de fondation soppey Serigne Saliou bokk naa si ñi ci mat te 34 ans la am di dugg 35 ans xanaa ñun ay xale leen waaye yàlla nañu Serigne Touba musal ci cat ñun yàlla nañu yàlla musal ci cat liggéey bii ñu tënku ba muy tàmbali metti woon na lool ñii ne tàkk-tàkk mboob la du dem ñii ne bees bees bi la ñii ne dañoo xew ñii ne laxasaa yee rafet waaye ñun sëriñ bi la ñuy dund saay sëriñ bi boo koy dund lu gàkk-gàkk bari kàddu yi bari gàllankoor yi bari doo faale dara man lu ne dégg naa ko lu ne tuumaal nen ma ko lu ne wax nen ma ko waaye Serigne Saliou rek laa bëgg sëñ Béthio laa jébbalu mooy sama sëriñ man du ma ragal barki Serigne Saliou Mbacke man ragaluma def dara ci àdduna damaa am fit barki Serigne Touba man damaa am fit ndax murid laa billahi wallahi wa taala fépp fu Serigne Saliou bëgg fondation bi dem fa dana fa dem te damay ànd ak mbooloo mi dañuy dem ñun ku dem dañuy dem ku demul dañuy dem asalaamaaleykum wa rahmatullah jërë ngeen jëf وهب لي العلم صحيح والعمل الصالح الذي يكمل الأمل F3S TV fondation sopp Serigne Saliou taxaw temm ngir yaatal liggéeyam Serigne bi الصالح الذي يكمل الأمل